نواقض الإسلام 10 أتت وفي رسالة الإمام ثبتت. mbokki jullit yi comme ni ko Cheikh Abdallah waxee jazahullahu xayran wa amadahu bi sixa wa tul al umr maa amal saliha maqbula. li gën luñ suñ boroom sant mooy ñu wéetal ko boroom bi subhanahu wa taala. Cheikh Abdallah wax na ko nee na képp koo xam ni tawxiid am na ko kooku àjjana la jëm. loolu yonent bi alayhi salaam moo ko wax te dina ñëw ci biir insha allahu taala. mbokki jullit yi ñun ñëpp kiy wax ak kiy déglu ñoo ci bokk yem lenn dong tax yàlla bindunu mooy ñu wéetal ko. wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa arrazaqu dul quwwati al matin. yàlla nee na nit ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma képp na illa li yaabudun. yàlla li doon nga bëggam ay yenn saa yi sax duñ la jox dara boog di fay par weer nangam sangam yàlla ne déedéet. maa uridu minhum min rizqin soxlawu ma ñu jox ma wërsëg wa maa uridu an yut'imun soxlawu ma ñu jox ma may lekk. inna allaha huwa arrazaq bal man maay kii wërsëgalaat allahu akbar. moo tax moom rek moo fi nekk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom dong nga ko nekk. imam Saadi bi muy tafsir ñaari laay yooyu dani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla dong nga ko nangu. mu ni képp kun fi jaamu ki kay jaamoo koy yor. ndax ñoo ngi dégg wax ji bu baax. képp koy jaamu yow mi koy jaamu yaa koy yor ba mu des yàlla. kii jaamu doomu aadama en général mooy dundal doomu aadama boobu jël seetlu bu baax. kii jaamu xërëm mooy defar xërëm bi moo koy toppatoo. kii jaamu nangam mooy defar loolu moo koy toppatoo. yàlla moom boo ko nee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow la ñuy jaamu waaye yaa nuy dimbali. keneen koo jaamu yaa koy dimbali yow mi koy jaamu. mbokk yi alquran boo commencé bu fatiha jeexee nga commencé baqara di dem ndigal bi njëkk rot ci alquran ndigal bi njëkk rot nga xam ne moom la yàlla njëkk digle ci kaamil bi mooy yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun alladi jacala lakum al arda firasha wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaada wa antum taalamun. gis nga aaya bi yàlla seede na ni boo wéeteeg moom nga ubbi kaamil bi teg aaya bi ci sa kanam ngay settantal aaya bi ni ko yàlla rabbe ak ni ko yàlla waxe nga xam ne yàlla lim bëgg ci ñun nekkul lu dul ñu jaamu ko ci wéetal ko ci jaamu ko. xoolal nit ñépp la woo yaa ayyuhan naas yéen nit ñi waay waay ragal leen seen boroom mi nga xam ni moo leen bind bi mu leen bindee ba pare alladi jaala lakum al arda firashan moo leen defal suuf si mu nekk lal. xoolal suñu lal bi mbokk ñu di ci lal boo xam ni boo sonnee ci ngay tëdd booy dox ci ngay dox boo demee ba am sax lu yàqu ci lal bi nga koy suul yow boo yàqoo ci lal bi la lay suul. firasha xool boobu lal booba ba léegi suuf a ngi ni teg mustu onk lu ne teg nan ko ci kawam moom suuf mustu onk lu mbir diis ci kaw suuf la tegu mustu onk boobu ba léegi mu ngi ni tekk moom fi mu ni tekk. daa am bis bu muy xaar mooy ida zulzilatil ardu zilzalaha bis boobu lay xaar. bis dina ñëw tekkam ji bis dina ñëw dina si jóg. wassamaa binaa xool leen asamaan si ma defal leen ko mu nekk mbaar mu leen tiim moo tax ca suratul mulk lu mu wax farji'il basara hal tara min futur. sànnil sa bët nga xool asamaan si. moo tax damaa nekk école classe ak xale yi ba ci yàgg ma leen ni génn leen xale yi yëpp génn yaakaar na dama leen a dàq ma leen ni xaar leen ma fële ci biti ma ñëw ñooy xaar ca biti ma ñëw ni leen ñun ñëpp nañ leen téen ñëpp nag nañ téen xale yi ni waay téen mooy lan lu ñuy xool ci kaw ma leen ni téen leen rek ñu téen ñun ñëpp ma leen ni nañ leen xool asamaan si ñun ñëpp nañ xool asamaan si. yàlla daa bëgg ci ab jullit muy settantal alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. boo peree ci loolu lan la lay yóbbee
rabbana ma xalaqta hada batila. ñu xool ba ci yàgg benn xale ci biir xale yi dal di ni allahu akbar maka ni lan la mu ni xool asamaan si waaye subhanallah mbokk jullit yi wallahi xale bi gis loo xam ni man bi ma leen di wax génn leen booba bàyyi wu ma ci xel muy ak xon yenn saa yi dañ naan drapeau Sénégal a nekk ci kaw asamaan si vert zone rouge nekk rëdd dal di dem xale bi ni ma xoolal lee jékki-jékki benn xale ni ma oustaz lee daa mel ni xoolal comme aw fas la woon ñu dessin ci niir yi nga gis ni xale yi ñoo ngi commencé di jàpp di xool asamaan yàlla maanaam loolu ak jaamu yàlla la subhanahu wa taala jékki-jékki nga settantal asamaan si bi yàlla waxee ni wa samaa binaa wa anzala lakum min as-samaa'i wa anzala min as-samaa'i maa'an wàcce ci asamaan si am ndox mi ku koy wàcc moom borom bi subhanahu wa taala xoolal yàlla ni muy wàccee am ndox mënul woon a jékki-jékki mel ni paan boo sotti buy taw mënoon naa mel noonu di mel ni paan yuñ sotti ay bërigo yuñ sotti bu boobaa am na zinc yoo xam ne bu ci dalee boo moytuwul sax zinc bi daanu ci suuf am na nu muy demee sax am na nu muy dalee doomu aadama bi day gaañu yàlla def ko ay doq yu sew allahu akbar nga xam ne yow mi nekk ci trata bax sax boo xam ne dañ koo dale man ngaa dem ba yeewu yi door a yëg ni ndekk ci biir mu ngi doon taw ndax yërmande ci yàlla def fa axraja bihi yàlla yëmu ca mais daa génne ci ndox moomu mina samaraat meññente moo xam ne risqan lakum yéen ñii wa koy jëfandikoo allahu akbar li nu mbokk yi doon berndeele léegi ca yooyee la bàyyeekoo risqan lakum yal na yàlla fay leen yàlla wax lii ba pare dal di ni waay mbokk yi wax jooju wallahi jeexantaloo fala taj'alu lillahi andaadan xool lim ko waxee wa antum taalamuun waaye bàyyi leen di wutal yàlla moroom te yéen a tey ni yàlla amul moroom bi ngeen koy wutal moroom yéen a gën a tey ni yàlla amul moroom wallahi ñiy bokkaale yàlla xam nañ ni yàlla amul moroom yenn saa yi li gën a yéeme mooy da ngay gis kuy bokkaaleeg yàlla koo xam ni kooka muy bokkaaleeg yàlla kookaa ngi ci biir suuf am na fu yàlla jaar ak moom ba pare wa antum taalamuun ñun ñëpp mbokk jullit yi am na ku ko wax ci mbokk yi yaakaar naa mooy borom bi subhanahu wa taala li nga xam ni ku dajeeg moom te mu set àjjana nga jëm mooy tawxiid benn ustaas day faral di wax ni ku dajeeg yàlla mu jël say dossier lëj mbët xool say bàkkaar lu bàkkaar yi bari bu dee bàkkaar bi ñu tudde bokkaale nekku ca nee na taxawal sa ruq ba te xam ni bu yëf yi sootee nga dem àjjana wallahi buñ xoolee say dossier laa wax ñu lëj mbët ko xool lu bàkkaar yi bari bu dee bokkaale nekku ci taxawal fee sa ruq ba bu yëf yi sottee nga dem àjjana moom kay ndax da ngay def direct àjjana wala da nga am feneen foo jaar comme alkabair ni mu ñëwee ahlu sunna wal jamaa wax yéen ci wax bi xadd nazar anil xawaarij ak ñooña waaye boo demul àjjana direct tamit bis dina ñëw di nga dem àjjana lu tax ndax bi ngay jógee àdduna di faatu keroog bi ngay faatu ñu lay dugal ci biir suuf suulaalewun la bàkkaar ak bokkaale même boo amee yeneen bàkkaar inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla nee na am na bàkkaar boo xam ni ku ko deewaale du ma la ko jéggal mooy bokkaale mu ni waaye beneen bàkkaar bu dul bokkaale dama koy jéggal ku ma neex mbokk yi fii ci kaw suuf ku fi xamul ni yàlla amul moroom wallahi bis dina ñëw nga xam ni yàlla amul moroom te nag ñun fii ci kaw suuf dañoo war a gëm ni yàlla amul moroom xoolal boo demee ayatul kursi rek dalay wan ni yàlla amul moroom xoolal bi nga demee ci ayatul kursi yi ba ca biir wasi'a kursiyuhu samawati wal ard demal ci kutubu tafasir yi nga xool lan la ci boroom xam-xam yi wax al kursi yi ñu bari si ñun dañoo jàpp ni kursi yi mooy ab chaise d'accord ci luxa définition arabe bi kursi yi ab chaise lay tekki mais kursi bi yàlla di wax du chaise arsh sax du chaise ci yàlla subhanahu wa taala yàlla ëpp na lu muy amee ab chaise ñu naan daf caa toog comme ni nga toogee yow ci chaise bi mais kursi yi xam ngeen ni borom bi nee na wasi'a gën naa yaatu kursi yuhu mooy kursi yi moomee as-samawati wal arda asamaan yi juróom-ñaar boo ko jëlee boole koog suuf
kursi yi moo leen gën a yaatu te kursi yi moom ci boppam boo ko doon misaal tey mbir la moo xam ni yàlla bi mu nekkee ci arash ay tànkaam moo ngi tiim kursi yi mu ngi mel ni yow mu toog cib chaise summi say dàll tànk yi tiim dàll yi ndax dégg nga tànk yi say tànk yow mu tiim say dàll noonu say dàll nekke ci sa suufu tànk al kursi yi noonu la nekke ci suufu tànk borom bi subhaanahu wa taala kursi yi moomee la yàlla ni moo gën a yaatu asamaan ak suuf nit ñëw fii tey di fonto borom bi subhaanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu salaam mos naa xëy jàkkaarloog saxaaba yi ni leen umirtu laylata an uhaddithakum bi malakin min hamalati arshi rrahman maa bayna shahmati udhunihi ila mankibayhi masiratu 100 am mu ni biig bi mu jullee fajar ba pare la jàkkaarloog saxaaba yi wax leen ko ni leen biig dañ maa digal bu ma xëyee ma waxtaanal leen kenn ci malaaka yi yàlla yi ci malaaka yi gàddu arsh xam ngeen ni wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya mu ni kenn la ci malaaka yi gàddu arsh mu ni diggante catu nopp bi ak mbagg mi téeméeri at les koy dox kooku benn malaaka la diggante catu nopp bi ak mbagg mi diggante boobu bes ko doon dox téeméeri at lan koy dox door koo jeexal waa kon ana jëmm ja ca des ci malaaka bi waa kon ana yeneen malaaka yee ci des moo tax yonentu asalaam toog ba ci yàgg mu ni attati sama wa xuqa laha an ta'it mu ni asamaan si dafa onk waaye moo yey onk ñu ni ko lu tax mu ni asamaan amul foo mën a teg sa ñaari baaraam yii tàllal ko lu dul am na malaaka bu fa nekk sujjóot wala mu taxaw di tari fenn nag ci asamaan si moo tax yàlla ni yéen waa suuf bu ngeen weddi woon yéen ñépp nag man am naa ñoo xam ni ñoo tax man faalewuma leen yéen ñépp bu ngeen weddee am na ñoo xam ni moo tax faalewuma leen te mbokk jullit yi ñun ñépp nañ bàyyi xel ni yàlla li tax mu yónni malaaka mu yónni yonantu yi wàcce malaaka yi ñu andi téere ci yonantu yi li tax xeex Badar am mooy bokkaale la yàlla bëggut a gis ci kaw suuf ndax nag nañ bàyyi xel leen yàlla bi mu bindee sunu maam aadama nekk fi mook sunu maam Hawa ak seen ak njaboot façon bàkkaar bu ne am na ndax xam ngeen ni Qaabil rey na Haabil yeneen i bàkkaar am na fi bi mu dee ba am 10 siècle muy junni at am benn bàkkaar bu xew muy bàkkaar bokkaale ci la yàlla renforcer yónni wat beneen yonant diggante junni at yooyu bàkkaar bu ne am na fi yàlla yónniwul yonant mais bi bokkaale amee ci la yàlla yónni nuux moo tax ñu ni nuux awwalu rasul ñu bëri dañ naan aadama du rasul mais nabi la donte as saxiix annahu rasul ndax ak njabootam mu ngi fi woon njaboot goo xam ne da leen daan wax te lim leen di wax yàllaa ko wax nuux bi mu ñëwee woote ci aw nitam moo tax nuux sax fa junni at yu manqué juróom fukk di woo aw nitam ci lan tawxiid moo tax tey boo ñëwee tey si suñ jamono jii nii koo wax tawxiid mu ni kii day léexuwaate te tawxiid mooy lan mooy yàlla doo nga leen war a jaamu yàlla doo nga leen war a sàkkoo ndimbal yàlla moo ñu bind yàlla moo nuy wërsëgal yàlla moo nu yore yàlla moo nu bind yàlla moo nuy faat moo nuy feebarloo tàngoor wi moom la sedd bi moom la géej gii ñu jaaroon borom bi subhanahu wa taala moo ko def yàlla subhanahu wa taala moo xool ba gis ni ñoojoor wërta nekk ci biiram ndox maanaam ñoojoor ci boppam war na faa am suuf soo xam ni suuf la su may bàyyi ndax aw doomu aadama ñoo ko war a dëkke mu dogal bi ndox mi ñëw ba ëgsi ci benn barab yàlla ni ko yemal fii mu yem fii ndox mi du ko wees mukk kenn ci soxna yi jazahallahu xayran dafa wax boo xam ni bi ñuy ñëw wax boobu daf ma marqué mooy yenn saa yi da ngay dégg ñu ni géej gi fees na géej gi fees yenn saa nga dégg ni géej gi fer na mooy géej gi wàccaat léegi ndox moomu wàccaat anamu fu mu dem xamuñu ko léegi nii rek ñoo ngi waxtaan ak ñenn ci mbokk yi ku mel ni Cheikh Limaamu nga xam ne ay mool lan ñoo ngi waxtaan ci suñ biir waxtaan ñu ni même ñoom dañuy yéemu ñoom ci géej ñoom ñi dëkk ci géej nga xam ne dañ ca dëkk benn waaye dani ma
am naa ci géej man 35 ans mais bis bu nekk ma gis lu ma yéem. mu ni géej kenn du ko mokkal. mu ni mool bi la ëpp ay at ci géej chaque jour day gis lu koy yéem. loolu lenn la ci li nu yàlla subhanahu wa taala wax li mu bëgg ci ñun mooy ñu xam ni moom kenn la moom rek la. te wallahi mbokki judditi buñ fi bàyyi woon yeneen yi moo tax yàlla bi muy wax ma juumul ca zaariyaat bi muy wax wa fil ardi ayatun lil muqinin daal ni wa fi anfusikum afala tubsirun mu ne kaw suuf am na ay aaya yu bëri ay kéemtaan yu bëri yoo xam ni war na cee mën a leere ni ngeen gëm ni man rek maa fi nekk. li fi nekk ci ay kéemtaan du jeex yàlla ni kaw suuf waaye yéen sax loolu sax daa sori wa fi anfusikum xool leen seen bopp maanaam tegal fële sax kaw suuf tegal fële géej ga tegal fële kee xoolal garab gee nga xam ne mu nga sax ci biir ndox ma booba ba léegi mu nga fa sax ci biir ndox ma moom xoolal rab ya nekk ci géej ga mboolem yi nekk ci géej xoolal xor yii nii nekk ci biir dëkk bi tey ak ni ko yàlla liggéey aw xor nga jël ko téye ko di ko xool nga xam ne doo xam ndax lii ak yax la wala xeer la nga koy xool di ko xool yàlla ni yooyu yëpp léegi daa sori léegi xool leen seen bopp te wallahi mbokk mi boo yëkkatee sab loxo bii rek loxo bii nga ni nii di xool bu yàggee loxo bi wan la ni yàlla rek mooy yàlla. moo tax gars yi bi ñu demee ba créer li nga xam ne mooy empreinte yi nga xam ne moom la ñuy xàmmee kii nit kan nit la ñu ni kenn bokkalewu ko ak sa morom kenn bokkalewu ko ak sa morom yàlla waxoon na ni kenn bokkalewu ko ak sa morom mais gars yi ndeysaan dem ba jëmmi jamono ñu bàyyi ci xel bala qadirina ala an nusawwiya banaanahu kañ la ko waxoon ni nit nee naay du ma ko dekkal aha kay rëddi baaraam yi buy dekki day ñëwaale ndax dégg nga xoolal ni nu yàlla war a dekkale ëllëg bu ñuy dekki ñun sunu rëddi baaraam yi sew yii yàlla nee na yooya day ñëwaale yooya du ma ko bàyyi. moo tax yonent yàlla Ibrahim bi ne yàlla rabbi arini kayfa tuhyil mawta yàlla wan ma ni ngay dekkalee ñu dee ñi yàlla ni ko Ibrahim awalam tu'min xanaa da ngay diingat nag léegi xanaa da ngay diingat Ibrahim ni ko déedéet diingatuma de damaa bëgg xel mu gën a dal waaw balaa walakin li yatma'inna qalbi damaa bëgg teg bët yi teg mbir yi bët yàlla ni ko ay demal jël ñetti picc yi bokkul utal ñetti picc utal ganaar utal petax utal njugub utal xaax ci misaal ñeenti picc yu bokkul jël ñeenti picc mu ni ko jëlal boo ko repéré dugal ko ci gën nga dëbb ko ba mu mokk nga def ko ñeenti buleet gis nga jigéen ñi ni buleetee dëbb ko ba mu mokk ñeent yëpp nga def ñeenti buleet Ibrahim def ko ba pare ni ko buleet naa ko ba pare de mu ni ko buleet bu nekk tekk ci montagne ñeenti montagne yi fasurhunna ilayk wa jaal ala kulli jabalin minhunna juz'a mu ni ko teg naa ko ba pare mu ni ko summa du'uhunna ñaati picc nga ki yoon mu ni ko ñeent mu ni ko ban mu ni ko ginaar mu ni ko owal ginaar Ibrahim ni ginaar laa soxla am lu jóge ci montagne mu le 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 jékki-jékki ñëw ci kanamam yàlla di créer jékki-jékki ginaar gi mat jékki-jékki dunq yi ñëw jékki-jékki ginaar gi ni pët dem yoon mu ni ko ak picc man mu ni ko xaax mu ni ko oo ko Ibrahim oo ko mu ñëw noonu la ko borom bi subhanahu wa taala defee moo tax ci suratul baqara rek ñeenti place yoo xam ni yàlla wax nañu fa ni damaa bëgg ngeen gëm ni dama leen di dekkal bis waaye ba léegi ab jullit sax di diingat ci ndax dekki dina amam déet yow jullit bi wallahi boo xoolee sa bopp moo tax yàlla boo demee suratul infitar bu fekkoon yàlla da yéemu da nga naan yàlla daa yéemu foofu suratul infitar bu doon yàlla da yéemu da nga naan daa yéemu xoolal ni mu ko waxee yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbika al karim alladi xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ayyi suratin ma shaa rakkabak ni doomu aadama loolu la trompé yaa ayyuhal insaan yow doomu aadama bi maa garraka bi rabbika al karim lu la trompé ba nga bàyyi fi sa borom bu tedd bi moom mi nga xam ni xalaqak moo la bind mbokk yàlla ñu bind waaye yëmul ci bind la fa adalaka
mu yeemale la xoolal loxo bii ak loxo bii nga yëkkati leen ñoom ñaar ah ngay xool ñaari tànk yi ni mu ko bindee fa sawaak maanaam yow boo taxawee da nga naan jot xoolal nit ni ko yàlla bindee nit mënoon naa nekk loo xam ni comme rabu àll lay nekk nga xam ne buy dox ci suuf lay sëgg wala mu ami béjjën maanaam nit leneen loo xalaat ci nit bu ko nit amee ñaaw yaa ngi bàyyi xel maanaam nit bu dul lii ko yàlla defal nii leneen loo xalaat ci moom bu ko amee nit ñi duñ ko jege ba muy tuur xam ngeen ni wax dëgg yàlla ku amoon bëti ginnaaw ci xel looy wax ci xel mu amee bëti ginnaaw kenn du ma bett kuy ñëw ci sama ginnaaw dinaa ko teel a gis damay gis sama kanam di gis ci sama ginnaaw yonentu asalaam yenn saa yi nga dégg ñu tàggeeka ni da doon gis ci kanamam di gis ci ginnaawam allahu aalam dajeeguma lu wér loo xam ne day wax loolu ni moom da doon gis ci kanamam comme ni muy gisee ci ginnaawam allahu aalam waaye xoolal nit bu fekkoon ni yow ci xel mën ngaa xalaat ni man bu ma amoon bëti ginnaaw ni man di gis ci ginnaaw waaye boo ko amoon léegi nit ñi daw la moo tax xoolal yàlla loolu moo lay wanal sirru bi yàlla wax ni fii ay suura maa sha rakkabak moom sa borom moo xool image bi ko neex mu defal la ko yow doomu aadama moo tax yenn saa yi nga wax yenn saa yi nit wax nit ni que yow da ngaa ñaaw donte kenn mënu koo wax nit nag wax dëgg yàlla mu la di ku bindoon sa bopp doo ñaaw wallahi ku bind sa bopp ñaaw ku bind sa bopp paa mën a ñaaw nag mbokk julliti ku bind sa bopp ñaaw kenn dong nga la mën a bind nga rafet mooy allahu subhanahu wa taala fi ne yenn saa yi dama naan xale yi yenn saa yi nga gisam xar naan xar mee rafet mii xar mu rafet moo tax normalement boo xalaatee da nga naan nit ku ñaaw amul ñun ñooy wax ñun ci suñuy waxi bopp rek di wax mais dama leen naan nit xar mi gën a rafet min ni moo gën a rafet nit kin ni moo gën a ñaaw bëggut a mel ni xar moomu tax dégg nga kon loolu day tekki ni kon loolu ñuy wax noonu amul lu tax ndax nit yàllaa ko bind borom bi subhanahu wa taala xoolal ni la yàlla bindee yow doomu aadama defal la ay loxo yoo xam ne da nga ciy jàpp xool sa loxo bi xool ni ko yàlla bindee xool façon bi ko yàlla bindee xool baaraam bu nekk yàlla bind ko ba pare def ci lu mat ñetti damma xoolal bu fekkoon loxo bi genn yax la rek bu dal di def nii nan ngay mën a téye yàlla xam ne loxo bii li la arrangé mooy baaraam bu nekk ma damm ko ñetti façon damm pour lan pour nga mën di téye mbir yi ñëw ba si conc mi mu ni fii moom xaaral ma dammal ko lu tax yenn saa yi nga bëgg a okk ginnaaw gi loxo bi mën a dem ca ginnaaw yenn saa yi nga bëgg a tàllal fee mu mën a dem mu ne xaaral ma dammal ko fii mbagg mi yàlla dammalaatal la foofu yenn saa yi nga dégg ñu naan subhanallah moo tax gis nga ci wàllu médecine bari na ñuy jàng ci wàllu médecine da nga ciy gis ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem ba si yàgg ndeysaan mbir mi duñ ko mën a kii dañuy tuub da ngay dégg ñu naan diggante ñaari yax yi am na benn façon ndox mu fa yàlla def ndox boo xam ni mooy waral yaxi doomu aadama bi du laalante nga xam ni boo nee nii sa yax bii ak yax bii am na lu nekk ci diggante bi loo xam ni benn liquide la liquide boobu mooy tax sa ñaari yax yi duñ xoosante nga xool sa tënk li ndax yaa ngi gis der bi ko yàlla binde yaa ngi koy gis der bi tënk bi gis nga der bi nga xool der boobu ak deru lex bi ñoom ñaar boo xoolee da nga naan est-ce que ñoo bokk matière lu tax fi mu ne tey mën nga téye kaasu attaaya naan ko macha allah mu dem mais kaasu attaaya boobu ngay naan di ko dugal ci sa gémmiñ gi boo ko tegoon ci sa lex bi xottu kaas bi boo ko tegoon ci sa lex bi boobu mu lakk la te loxo baa nga ko téye moom yàlla ni comme que loxo bi day téye lu tàng day téye lu dëgër day téye sax yenn saa yi ay dëkk naa ko defal foofu der bu dëgër bu mën a téye yooyu nekkul ni yow yaa ut ab der teg ko fii yàlla moo la bind der bii nga xool matière bi nekk ci gémmiñ gi ni ko yàlla bindee subhanallah moo tax yenn saa yi dama naan nit ki boo yow xoolal tey maam bokk na ci xéewal yi ñu war a sant yàlla kenn xamul nu mu toll tey boo naanoon attaaya tey nga jékki-jékki di yëg ci sa làmmiñ bi ni attaaya ji dafa neex wala attaaya ji neexul wala attaaya ji dañ koo xorom automatiquement làmmiñ bi moo la koy wax léegi loolu noonu fu mu jógee moo tax yenn saa yi ma ni est-ce que sax làmmiñ mooy wax est-ce que làmmiñ ay wax
sama élèves yi dama leen ni luy wax ci doomu aadama ñu ni ma làmmeñ ma leen ni kon lu tax muuma bi di wax muuma bi ndax amulu làmmeñ ñu ni ma kay muuma lu tax ndax amulu làmmeñ ñu ni ma kay ma leen ni kon looy wax ñu ni gémmeñ geeg làmmeñ ma leen ni ndax muuma bi amu ko ñu ni ma kay loo jàpp ni yow mooy wax ci doomu aadama rek boo xoolee muuma bi moom am na ko yow ngay wax muuma bi moom waxul loolu moo lay wax ni sa borom subhanahu wa taala ba léegi fa nga ko war a teg tegoo ko fa moo tax lan la wax doomu aadama dafa fecc kóllëre wallahi dafa fecc kóllëre moo tax tey da ngay gis aw nit wu bëri woo xam ni ñu nga jël seen yaram ya takk ko ay gàllaaj lu ne takk nañ ko ci seen yaram ya ngir ni gàllaaj googee moo leen di aar te damay wax ni man kenn gisagul liir bu nu fekk ci biirab yaayam takkal kay gàllaaj yaakaaruma ni kenn gis na ko de ab liir bu ñu fekk ci biirab yaayam takkal ko gàllaaj te moonte biirab yaay moo gën a tàng moo gën a lëndëm moo gën a ñàkk sécurité moo gën a xat léegi liir bi ñu bàyyi ko ak yàlla bàyyi ko fa ak yàlla nag yàlla yoreel ko boppam yàlla di ko wëlbati di ko defar yoree ko fa boppam ba ñëw ci kaw suuf liir bi buy judd ñu koy commencé di takkal nan ko yóbbu ca maamam diw naka takkal ay nangam sàngam ni ko yàlla yaanu doyoon ca biir ba waaye fii doyootoon nañ ko takkal moo tax yàlla ni delloo leen ma jukkal moo tax mu ni delloo leen ma jukkal moo tax chaque jour mbokk jullit chaque jour wallahi bu ñuy xalaat yàlla subhanahu wa taala lim ñu defal ñun dañuy xam ni moom rek lañ war a jaam sa yaram waa ngi nii boo ko xoolal yaram boo tax benn borom xam dañuy nit boo ko xoolee da nga naan yàlla julli moo taxoon yàlla bind ko booy julli action yi ngay def da nga naan man sama ndigg lii ba ko yàlla lay damm pour mën a rukkoo ak mën a sujjóot moo taxoon yàlla damm ko moo taxoon yàlla dammal ma sama ndigg lii ma mën a rukkoo ak ma mën a sujjóot moo tax mu dammal ma sama ndigg lii nga moo tax mu bokk ci xoolal Abu Talib la mu tontu woon yonantu bi alayhi salaam ak Ali ba nii julli lan la bokk na ci li mu leen wax moo tax nit ku suufeel boppam rek moo mën a jaamu yàlla Abu Talib ni leen ñaanuma yàlla mukk sama toogukaay gi di tiim sama bopp dégg nga li mu leen wax maanaam pour wan la ni la julli ku rëy du ko def yàlla dana ni jëmal nga jël sa jëbi nga rëpp ko ci suuf si nit kanamam la gën a fonk yàlla ni la rëppal ma ko ci suuf moo tax yonent islaam wax ci xadiis ni fii nit kii gën a jigee yàlla mooy fi mu sujjóoti ndax action boobu mooy action wu sujjóot mbooleem fu ñuy jaamoo yàlla action boobu moo ci gën a neex yàlla ndax mooy fi nit gën a suufeele boppam moo tax yàlla ni ko dee fa wax kon subhaana rabbiyal a'la yow fi nga gën a suufee fi ngay wax ni maa ngi sabbal sama borom bu kayo ba moo tax mbokk jullit tawxiid yàlla maslaa wu ci tawxiid képp ci ñun ku ciy maslaa yenn saa yi nga dégg koo xam ne danaan nañuy maslaa d'accord nañu maslaa waaw te problème bi sax mooy booy maslaa li ngay maslaawe daa war a nekk loo moom benn mbokk li mu wax li nga moom maanaam sa téléphone bi bu ñu la ko dénkee ni la téel ma téléphone bi am koo xam ne da ngaa bëgg a jubboog moom pour maslaa ak moom pour jubboog moom nga ni xaaral ma may ko téléphone bi pour maslaa téléphone bi moomoo ko yow yenn saa yi koo xam ne ci diine ji danaan day maslaa moom te li muy maslaawe moom moomu ko dañ ko digal moom borom bi ko bind moo ko ni defal nangam mu bàyyi nangam loolu ngir maslaa te li ci gën a yéeme nag mooy maslaa ci tawxiid mbokk jullit maanaam tawxiid yàlla da cee foluwu ci moo tax mu jàkkaarloog yonent bi alayhi salaam ni ka wa laqad uhiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wa la takunanna min alxaasirin balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin xoolal aaya boobu ni ko yàlla rabbi ni ko yow Muhammad wax naa la wax joo xam ni ñi la jiitu woon noonu laa leen ko waxee woon loolu mooy lan la in ashrakta gis nga booy wax ba bokkaale bis la yaxbatanna amaluk mbooleem loo defoon ci jaamu yàlla dama koy màbb loolu tax ba bokkaale danger maanaam ci fi ne nit bu naanoon sàngara wala mu jaaloo wala mu rey nit wala mu nangam sàngam yeneen bàkkaar yi yëpp mu def ci julli yam doon julli ba mu juddoo ba léegi julli ya ci yàlla nangu woon bàkkaar bii du yàq yooya
bokkaale moom mooy ñëw fekk julli yi nga julli woon ba nga juddoo ba léegi julli yooya bokkaale bi da koy daj. moom ñoom la yàlla wax ca suuratu al-kahfi ca jeexantal ba qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a yàlla ci yàlla musul dajeeg yàlla yaakaar ne am nga lu dul jeex yàlla ñu la nekk na poussière bala laata ngaa dee la nekkoon poussière naaw na ndax bokkaale moo ko tas. yàlla ni ko la in ashrakta boo waxee ba bokkaale la yaxbatanna amaluk. xoolal baat bi mu utilisé laam ci commencement bi nun tawkiit ca fin ba inkaar yi la ko balaaxa du tuddee ndax ñaari mu akkit ñoo ci nekk nga xam ne mooy li gën a dëgër ci ay wax. giñ naa ni boo bokkaale yow Muhammad sa jëf yi nga defoon yépp na màbb wala takunanna min alxaasirin te di nga bokk ci ñu perte. kon lan laa war a def kon bal li am mooy allah faabud jaamul yàlla foofa xasru la ndax mafuul bihi la jiital ci fi'lu bi wa kum min ash-shakirin te bokk ñi nga xam ni ñuy sant. bi mu limee yonent yàlla Ibrahim ak yonent yi soqeekoo ci moom bu ma juumul suratul an'am la nekk lim yonent yàlla Ibrahim ñoom Yaqub Ishaq ñoom Yusuf ñoom Idris gars yi foofu lim ci yonent jotuma kaa wàññi waaye yaakaar naa ni 18 yonent fukki yonentu ak juróom-ñett la lim ci benn paas boobu. bi mu demee bay jeexal paas bi mu ni walaw law ashraku la yaxbatanna la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. bu ñu bokkaale woon gaa yi ma lim yépp bu ñu bokkaale woon lan doon def lépp ay màbb. moo tax yonent yàlla Ibrahim bi mu ñaanee yàlla ni ko jéggalal sama pap waxfir li abi jéggalal sama pap yàlla da ka ni bu ma ko déggati. moo tax ci ab xadis bu wér xadis saxiix muslim yonent bi asalaam nee na yowmal qiyaama yonent yàlla Ibrahim na wax yàlla xam ngeen ni yonent yàlla Ibrahim du yonent bu ndaw benn yonent ndawul nag waaye nag ñoom dañoo rawante tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd yemunu ay daraja ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Ibrahim moo ci topp ci daraja. Ibrahim yowmal qiyaama yonent bi asalaam nee na dina wax yàlla ni ko sama pap laay ñaan may ma ànd ak moom dem àjjana. wallahi yonentu bi asalaam nee na yàlla da ka ni xoolal ci sa suufu tànk yonentu yàlla Ibrahim sëgg xool ci suufu tànkam gis yàlla soppi papaam bukki ci biir safara. gis yàlla soppi papaam bukki ci biir safara. moo tax yenn borom xam yi bi ñuy leeral xadis boobu dañ ni mën naa am borom bi subhanahu wa taala day beñ a soge yonentu yàlla Ibrahim ci di ko wan jëmmu papaam ci biir safara moo tax mu soppil ko bukki. ndax bu ko wanee jëmm ji mën naa am mën na sogewu mën na gën a sogewu mu wan ko mu soppil ko bukki mais lii moom wax la joo xam ne yonentu asalaam moo ko wax mu leer nañ. comme que yonentu yàlla Ibrahim la yàlla jaar ak moom foofu jaar ak yonentu bi foofu ci bay taxam Abu Talib jaar ak yonentu bi alayhi salaam foofu ci ñeneen ñoo xam ni ñu ko jege woon lan ñooñu génn àdduna yàlla wan ko ni ko ñooña ñu nga safara. Abu Lahab Abu Talib ñeneen ak ñeneen ci ñu ko jige yàlla xamal ko ni ko ñii bu leen jéggalul daganul nga leen di jéggalu. kon mbokk jullit yi loolu li muy tekki mooy lan mooy tawxiid nañ fexe ba ngir yàlla bis bu ñuy dee yàlla na yéex waaye nañ fexe ba lu bàkkaar yi bari bu ñuy dee bañ a duggaale suuf ak bokkaale. yonentu bi asalaam nee na ku dajeek yàlla di bokkaaleek yàlla safara nga jëm waaye ku dajeek yàlla bokkaale woog yàlla àjjana nga jëm. kon nan leen fexee kon lëj mbat suñu dossier gaaw képp koo xam ni amoon na bàkkaar a bokkaale lu jiitu woon ci dundam bu ko jéggaloo yàlla jéggal ko. lu bàkkaar rëy nag ci yeboo muy bokkaale bu ko nit ki jéggaloo yàlla jéggal ko barakallahu fiikum. ñaati jëf la nit mën a jëf ñu ni lii ci bokkaale la bokk loolu daanaka mën nga ni mëne su koo lim waaye am na baat bu leen mën a boole ñoom ñëpp mooy lépp lu nit ki xam ni lii yàllaa ko moom nga jox ko lu dul yàlla bokkaale nga. képp ku rendi te rendi ga yàlla taxul moo xam da ngaa dem ci xàmba ye rendi jëf moo xam da ngaa dem ci jibar mu leen ni rendil ginaar gu nàngam
wala nga saraxe sarax boo xam ni ab jibara la ko digal wala nga dem sax cib jibar far ba yaa ngay bokkaale. képp ku waat ci lu dul yàlla bokkaale ko. képp ku takk gàllaaj yaa ngi bokkaale. gàllaaj gu mën di doon nag yaa ngay bokkaale. kenn du ko takk moo xam na nekk ab lam na nekk pitaaw na nekk nu mu tuddati ab téere na nekk gàllaaj na nekk ndomb na nekk yëpp bokkaale ak fas. même saa gis koo xam ne daani bu bëñ bi metti naa dem ñu fasal ma tey jamono jooju nga fas yaa ngi naan wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri naffaathaati fil uqad fas googu lay waxal. képp koo xam ni yaa ngi jël loo xam ni yàllaa ko moom nga jox ko keneen bu dee nan waroon a bëggee yàlla ni nga bëgg keneen ku dul yàlla yaa ngay bokkaale. bu dee ni waroon a topp yàlla ni nga toppee keneen ku dul yàlla yaa ngay bokkaale. yooyu yëpp ay façon bokkaale la yoo xam ni yonent bi salaam wax na ko nee na bokkaale sew na sew goo xam ni ku moytuwul booy dee mën nga koo yóbbaale te doo ko yëg. moo tax di lëj mbët sa bopp di xool sa bopp mbaa sama xol bi bëgguma ci kenn ni ma war a bëgg yàlla. daa am yoo xam ne ci xol lay nekk am yoo xam ne ci jëf yi lay nekk nit bu ko jëfee ñu ni ko bokkaale nga. am na loo xam ne nit ki moom mooy xam ne moom maa ngi bokkaale saa boo yëgee ni am na koo xam ne bëgg naa ko noo xam ne moo raw ni ma war a bëgg yàlla wala ni ma war a bëgg yàlla laa ko bëgge loolu bokkaale la. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ndax loola yépp ci thème bi la bokkoon anwaa'u shirk waaye xat gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangu te jariñ. hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.